bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sayyidi Muhammad al Amin hafizakumullah wa ra'akum al khalifatul am. Nu ngi lay nuyu di ñaan yàlla ci ak màggaayam yàlla bàyyi la fi lool nga yàgg fi wér ak tal ko. ñaan googaat la ñuy ñaanal Seydi Mouhamad Seydi Maam Libaas ñaan yàlla moom it yàlla yàggal ka fi dimbali ko jàppale ko. ñaan googat la ñuy ñaanal al imaamu ratib Seydi Mouhamad al Mokhtar yàlla yàggal ka feet moom it yaatal ka defal leen lépp. loolu la ñuy ñaanal kuréel bépp ñaanal ko kilifa yépp. dafa am lu am solo sëriñ bi daf koo def c'est important ay innovation la. gis nga lii diine la dañuy àgg fenn nag foo xam ni nanu moytu ku nu jam. laa ilaha illallah ngeen fi wax. laa ilaha illallah dafa am jikko la. bu dee làmmiñ la rek déet moo koy yëkkati mais bu mënul def taasir amul benn influence ci nit ki jaru ko. lii fi am fi ay at diine ay texte ci la toog. Seydina Limaamu tëbul rek woote yàllaa ko yónni nag toogul ba 3 heures du matin yor a def li mu def. kon bu dara dee dugg nag ci déene di ay muhdasaat dem ba ci wàllu sécurité sax àndul ak loolu bëxër ñett ñëpp ñu jóg ñu feebar a ngi ci ay màgget a ngi ci ñu bari ay nangam ñu jëpp bëxër ñett jóg paralysé am na loo xam ne du diine nag. kon daal tudde yàlla xam ngeen bu ngeen xoolee lii ni mu rafete fu waaye xool yëkkati yàlla yëkkatiku nangam ci la nag. kon sëriñ bi lii dafa am yoo xamante ni fii lañ koy wax lu yàggale nag fu ñu daan jël damay toog ci suuf déedéet. kon jërëjëf dafa am loo xamante ni ci diine waxtu woo xamante ni nag nit ñi dañuy dem mais yéen rek la ñuy xool te nag yéen ci yàlla rek ngeen war a xool nu ànd ñun ñëpp itam ànd xool ci yàlla. kon jërëjëf yéen a wàcc. kon kàddu gaa ngi noonu ñu jox sëñ Maam Libaas fa tabarakallahu moom it yàlla defal ko fatu bu baax ci li nga xamante ni allahumma salli ala sayyidina. bismillahi rahmani rahim. a'udhu billahi minash shaytanir rajim. mu ngi dem laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana muhammadin xaatami nabiyyin imaami al-mursalin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. nu ngi ubbee sunu wax ci li yàlla digle woon ñu ubbee ko ay wax mooy turamu selloo jaare ko ci làmmiñu yonentam bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam démb mu ne kullu amrin zi baalin laa yubdaw fiihi bi bismillahi rahmani rahim fa huwa abtar. ci beneen riwaaya fa huwa aqta. ci beneen riwaaya fa huwa ajzam. loola lépp la muy tekki mooy lépp loo xamee ne jullit bi da ciy sóobu muy lu am solo ca sunu boroom buñ ca ubbeekuwul bismillahi rahmaani rahim nee ne loola barke ba dog na. kon ci la ñuy ubbeekoo ginnaaw loolu ñu musli ci seytaane julli ci sanga bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala
lépp loo xamee ne tey wax nañ ko fi yàlla na ko yàlla barkeel dina tàmbalee ginnaaw loolu sunuy nuyoo jëme ko ci ki nga xam ne moom la yàlla jiital ci sunu kuréel tey Seydina Muhammadul Amin ibnu Seydina Abi Bakrin ibnu Seydina imaamillaahi alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla sunu boroom mu defal ko jàmm defal ko sutura mu yàgg noo gunge te njàlbeenum appelam mooy appel bi nga xam ne mooy bu téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benneel kon nan ko yàlla may nu ñu yàgg ko ànd ak moom di ko màggal di wàccee nuyoo bi ci al imaam Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Abi Bakrin ibnu Seydina imaamillaahi alayhi salaatu wassalaam xam ngeen ne fii moo fi daan toog di waxtaan ak jullit ñi di leen faram-fàcceel li nga xam ne mooy kàddu yi Seydina wa Mawlana imaamullahi alayhi salaatu wassalaam ci anam bu rafet di ko ñaanal yàlla itam mu defal ko jàmm ak sutura ak teraanga ñu yàgg ko ànd di ko màggal di wàccee nuyoo bi ci li des ci njaboot ak Seydina Limaamullahi alayhi salaatu wassalaam seeti boppam ya ay soxna yu tedd yoo xam ne soxna Luuta moo leen jiite moom it di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak sutura di ko wàccee ci njaboot gi ci topp Seydina Isa ibnu Seydina Maam Alasaan jiite leen ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak sutura mu jottale ko Seydina Isa ibnu Seydina Abdullahi moom itam di rafet taxawaayam bu baax ko ñaanal jàmm ak sutura ñun ñëpp yàlla nañ ko ànd yàgg ànd di ko taxawee ca anam gëgënal sunu boroom wàccee ko it ci njaboot gi njaboot ak Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wassalaam yépp ak itam ñi fi nekk ci imaam ak ay jullit ñépp fu ñu fi mën a ne di ko wàccee ci diine ji yépp nag ak fu ñu fi mën a ne ñu ngi nuyu jullit ñépp ñi ne fii ak ñi ne feneen te di leen ndokkeele ñoom ñépp ci bésab sanga bii di Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu si neex tànn buñ neexee ne Muhammadu Rasulullahi yem fa muy Seydina Limaamullahi rek buñ neexeet ñu ne Seydina Limaamullahi yem ca muy Muhammadu Rasulullahi rek benn la ci noonu Muhammadu woon démb mooy Muhammadum tey ci lu wér nag moo weexoon démb ca arab ya ñuul tey fii ci ajam yi di Seydina Limaamullaahi waaye turoo ismu zaat turu jëmmam wa mooy Muhammadu Rasulullaahi bu ngeen xamul góor ga mooy moo feeñoon ca Màkka ñuy baax mu dellu feeñ Yoof kon muy benn jëmm bi Muhammadu nag moom la yàlla yónni démb yónni ka tey ab jakleem la amul kenn ku yàlla mës a yónni ci jamono ñaari yoon ci ñaari xeet yu bokkul ci ñaari jamono yu bokkul ku dul Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu yëgle boppam ci boppam yëgle boppam ci boppam yàlla yónni ko ci diine mu taxawal li nga xam ne mooy nubuwatu tashriya ëlbëtëku ci biir nubuwa googu mu indi si nubuwatu tajdiid
maanaam yàlla yónni na ko mu sos diine muy diine ji tëj lislaam ca maanaamu yaatu ma ndax lislaam ñaari maanaa la yor am na maanaamu yaatu mooy diine ji yàlla ma sa yónni yonent yépp min la dun aadam ba ci moom sallallahu alayhi wa sallam islaam nag ca maanaamu xatma nga xam ne daanaka bu ñu ko waxee rek moom lañ ciy faral di jublu mooy diine ji nga xam ne moo tëj moo fi mas a oote diine ba noppi ëlbatiku ñëw yeesalaat diine ji mu oote woon moo ko fi def moo fi woote woon diine laa wax ëlbatiku ñëwaat yeesalaat diine ji nga xam ne moo ko woote woon sallallahu alayhi wa sallam yonent bu fi mas a taxawal diine joo xam ne am nga ndigal ci taxawal ko mu jóge ci suñu boroom muy nu bu doo tashriya boo ko masaa taxawal bu demee ba jamono dox mu mel ni kuy waaj a raaf bu boobaa nag yàlla dafay yónni beneen yonent muy ñëw di yeesal li nga xamee ne mooy jàngale yonent ba fa jiitu woon waaye ma suñoo dégg ab yonent bu ñëw taxawal diine ba noppi ñëw feeñaat di yeesalaat diine jooju moom si boppam mu di ko defal boppam moo dekkal ngërëm nabilaay ba mu ñëwee wootewul diine de ju bees déedéet lislaam ci la wootewaat moom rek a ka amal muy Muhammadu comme ni ma ko waxe rek lu doy waar ndax dañu am ndigal ci sunu xalifa bi toog Seydina Mouhamadul Amin ci ne nanu jël xutba bi par keelu ci waaw loolu la joxoon tëral koon ko ni koy Maam Maxtaar daan defee ndigal yooyu ci la nuy tënk sunu bopp aayul it ndax lépp Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam mu digle yu rafet yoo xam ne képp ku ci tënk sa bopp daana nga mucc nga àddina ak àllaaxira ku ci tënk sa bopp la wax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam diglewu fi lu dul li yàlla digle comme ni ko Cheikh Makhtar waxe ca Busral Muhibbin terew fi it lu dul lu yàlla tere loolu la kon xutba yaak yeneen waxtaan yee yépp ku ci tënk teg nga sa tànk si siraatal mustaqim waaye fii la taxawoon yëkki kàddoom ajibu daayallaahi inni rasulullahi ilaykum dañul ba tey ñépp la woo yàlla yónni ko démb yónni ko tey mu ne man maay ndawal yàlla ci yéen loola mu dëggal ko ci ay kéemaan am na luñ ca doon wax démb yàlla dogal mu yem fa mu yem amaana ba loolu la suñu boroom dogal muy mbiru géej gii dégg ngeen liñ ci wax démb te du dara lu dul lu ndaw ci li mu def moom sallallahu alayhi wa sallam waaye nag lii nga xam ne tey moom la ñu tënk ci la ñuy tënk ma ne moom mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ma mayee tuuti nañu ma may tuuti rek ndax lan waxoon fële ca ñaanu shérif waxtu wi jeex na waaye nag bëgg naa ñépp a dégg limaamu laay rasulullah jinta sawba la wax leen ko ñépp a dégg limaamu laay rasulullah jinta sawba la limaamu
rasulullah min tasawba naka ñëpp a wax ana daayira yi na ñëpp a wax limaamu laay rasulullah loolu rek la loolu la ñu bëgg àddina xam ka ndax boroom ba mu koy wax nëbbuwul rusu la wax li muy wax déedéet fii la taxaw àddina gépp di ko dégg mu woote bi kon nun du nu rus a wax limaamu laay rasulullah min tasawba danu junj sànq ne moom mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo taxawal diini ji démb teg nu bootu tashri' la mu fi defoon ñëwaat yeesalaat ko muhammadu di muhammadu sallallahu alayhi wa sallam
gël nu de dañu war a jàng tuuti ci xutba bi waaye waaw dama nu cee ñàkka ndax ba mu ñëwee dafa toppaat démb bi maanaa ci lislaam la woote waaye nag boo génnee loolu baatinam mooy baatinu yonent yàlla muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ibnu arabi loolu la wax bu ko waxul it loolaa am wax na ne imaamul mahdi bi nga xam ne mooy ñëw axiru zaman al mahdi allazi yaji fi axiri zaman fa innahu yakunu fi l ahkaami alsharciyati taabian bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaw mooy lislaam bi mu woote ndax boo demee ci xutbaam day wax ba yàgg mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam kama qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam kon loola moo ko sampoon ñëw toppaat loola am ci ay soppite yoo xam ne yàlla moo ko wax yu mu di ko defal boppam ginnaawam jëwrinam ja Seydina Isaa ruhullaahi alayhi salaatu wassalaam mu ne fa innahu yakunu fi l ahkaami sharciyati taabian li muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaye nag la lay wan ne mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy lii mu ne wa fi l maarifi wal ulumi wal xaqiqati takunu jamiu al anbiyaai wal awliyaai taabiina lahu kulluhum wala yunaqidu ma zakarna linna baatinahu baatinu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu dama ko ubbee mu ne boo ñëwee nag ca la nga xamee ne mooy xam-xam ba yàlla def ci dënnam ñëw ci baatinam moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa fil maarifi wal ulumi wal xaqiqati yakunu jamiul anbiya mu ne boo ñëwee nag ca xam-xam ba ca moom ak baatin ba ca moom ak xaqiqat ba ca moom nee ne mbooleem yonente yi xanaa leer na mbooleem yonente yépp yonente bu yàlla ma sa yónni ci li nëbbu ci limaamul mahdi yu awliyaa yi ñu xam yépp kulluhum la wax ñoom ñépp nee ne moom limaamul mahdi yu la ñuy topp ñoom ñépp ñu ngi sàppe ci ginnaawam la ko yàlla xamal ci la yonente yi di tëbboo ci la awliyaa yi di tëbboo mbooleem yonente yi la wax waa lu fi indi loolu lu tax mu ne li anna baatinahu baatinu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndax li yàlla dëxëñ ci limaamul mahdi yu baatin bi si moom mooy baatinab seydina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax yonente yépp toppa ci ginnaawam sa maam limaamu woote na ba lan biyaay muy muhammad démba di muhammad tey la ca yéeme tey jii 313 yi nga xamee ne mooy lim mursaliina yi ñuy faral di jëfandikoo ci wàllu baatin manoo ko faram fàcce te indiwoo ñaareelu wàcci waayam bii ndax tey ci ilmul adat boo seetee muhammadu 92 la jëlal muhammadu pour nga dégg 313 yi dëggantaan jëlal muhammadu muy 92 ak at yi mu tudd li mu dund démb ñaata la dund 63 ans nga jël 92 muhammadu teg si 63 ans ya mu dund waaye muhammadu dafa ñëwaat fii nga jëlati 92 ñaata la dund fii teg si 66 boole ka 92 plus 63 plus 92 plus 66 ñaata la lay jox xool leen ko 313 313 Limaamu Laay Mamadu dégg ngeen loolu 92 bu njëkk ba
ànd ak at yu jëkkee 63 teg si 63 Mamadou ñëwaat muy 92 ak li mu dund fii 66 booleel 313 looloo tax góor ga wax ne li kulli nabiyin fi l anaami fadilatun wa jumlatuha majmuatun fi muhammadin yonente yàlla yónni yëpp ku si ne am nga ay ngëneel am say may waaye seeni may ñoom ñépp yàlla nga ko boole dëxëñ ca su muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax fii mu ne boo ñëwee ci baatinam yonente yëpp ci ginnaawam la ñuy rang awliyaa yëpp ci ginnaawam la ñuy rang seen doole ñoom ñëpp mu ngi ci moom looloo tax doole ji doxal 313 yooyu mooy ñaar wàccuwaay mi ak ñaari dundaam yooyu 92 plus 63 bu njëkk baa goog 92 plus 66 bu mujj baa goog nga boole ka mu jox la 313 yonent yëpp la yàlla boole woon ci ñoom lim ba yëpp mu daxañ ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam loola moo tax ñu naan lan kursi 313 nangam 313 boo ko defee loola lépp moo ne ci ginnaaw alayhi salaatu wasalaam kon nag lay Mamadou xutba bi dañ ci doon laal loolu muqaddima la rek boo xamee ne ngir ga leeral ne kii tëdd fii sallallahu alayhi wa sallam moo ma démb moo ma tey ñëwuñu nag pour waxtaan ci ay adilla ak yu ni demee ndax tey dañu fi uutu sunu rakka la mu daan waxtaane dañu ci tënk waaye lii as cof la soo xamee ne dañ noon rek nañ ko ci dugalaale ngir booy waxtaan ci nit itam war nga am loo wax ci moom nangam loo xamee ne xëj na amaana ba nit ñi dinañ xam li ñu fi dajale lan la yoor yoor bii fi la taxawoon di woote bi di dem ba tey jii mu ngi am téeméeri at ak ñeent fukki at ak juróom benni at xam ngeen ni dootu dañ wala déet waaw dafa am nag loo xam ne moom la fi saxaloon muy li ñu dëkkee di wax ndax loolu mooy defar sunu àddina defar sunu àllaaxira mooy turu yàlla ndax dafa wax ne wala taxfilu an zikrillaahi xaysu kuntum la wax bu leen sàggane turu yàlla fu ngeen fi mën a ne bu ko wutal place li tax nga war a jël turu yàlla di ko ngànnaayoo mooy foofi mën a ne seytaane mu nga la fay xaar te fekk yaa ngi ngànnaayoo turu yàlla seytaane du man ci yow dara njuumte yu bari yi ci wax ak ci jëf ak musiba yu bari yi ñuy dal yépp ak bàkkaar yu bari yi sori laa ilaha illallah ak zikrullah yi moo ko indi moom nag ba mu ñëwee laa ilaha illallahu la jël teg sa bopp zikrullah yi ndax zikrullah yi yaatu na waaye laa ilaha illallah moo ci gën a foor afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min baadi laa ilaha illallah mu ne nag bu leen sàggane tur yàlla wala taxfilu an zikrillahi haysu kuntum bu leen sàggane tudde yàlla fu ngeen fi mën a ne fa innahu yuzhibu bisayi'at wa yuksiru alxasanaat wax na illa bi tax nee ne day raxas bàkkaar ya ca nit ka ba mu set waaye di ko bijjil aw yiw te ñaar yooyu nag ku ko yóbbu àllaaxira mucc nga moo tax mu ne wa man kasurat xasanaatuhu wa qallat sayi'aatuhu daxala aljannata insha allah képp koo xam ne saw yiw bari na saw ñaawteef néew insha allahu di nga dugg àjjana mu ne qaala taala fazkurullah qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubikum na ngeen tudde yàlla ci taxawaay na ngeen ko tudd ci toogaay na ngeen ko tudd ci tëraay bi maanaa anam yooyu ñetti anam yooyu ci la nit di dunde gis naa diw
benn da nga ko gis mu toog walla mu taxaw walla mu tëdd suñu borom ba ne melokaan wu ngeen mën a ame ci melokaan yi na ngeen may tudd kon jaam bi warul toog benn laxza te tuddul suñu borom subhanahu wa taala loola nag Seydina Alimaam alayhi salaatu wasalaam leeral naka nee ne dafay baril aw yiw day néewal ay ñaawteef di ko raxas te ñaar yooyu ku ci mucc walla boog ñaawteef yooyu ku ci mucc barile aw yiw mu ne insha allahu di nga dugg àjjana mu daal di wax ne wa tafakkaru fi ayaatihi ka xalqi samawati wal ard wallahu amara bi taksiri dikrihi li qawlihi taala ya ayuha alladina amanu uzkuru llaha dikran kasira wa sabbixuuhu bukratan wa asila mu ne na ngeen bari lu ngeen di di xalaat ci kawtéefi suñu boroom mi nga xamee ne moo nu bind te mënuñu koo gis mënuñu koo peeg ci xam-xam waaye bàyyi na fi jeexiti jëfam yoo xamee ne ku bëgg xam yàlla man ngaa yam ci di xalam ca jeexit yooya dina la yóbbu ci yàlla ndax boo demee ci alquranul karim bariyaana muy soññ nit ñi ngir ñuy xool li nga xamee ne mooy kaawteef yim fi bàyyi muy asamaan di suuf bal sax si nit ki wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun kon di xalaat ci kéemaani suñu boroom ak ay kaawteefam bokk na ci liy dimbali nit ki muy jege boroomam waaye boroom bi de amul kenn koo xam ne mën nga koo peeg ci xam-xam wax na ne wala yuxiituuna bihi ilma mënuñoo peeg yàlla ci xam-xam boroom bi saa la wax naka yaatabiru almutafakkiruuna fi ayaatihi wala yatafakkaruuna fi maahiyati zaatihi wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifsuhuma wa huwa alaliyu alazim kon lii itteel jullit bi mooy jeexiti jëfi sama borom subhanahu wa taala mu yam ci loolu pour man caa xam yàlla ndax yàlla kenn mënu koo peeg ci xam-xam kon Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam fàttali nu mbir mu am solo moomu ngir defar pas-pasu jullit bi ngir muy dund boroomam saa su ne ñu saxal li nga xamee ne mooy di xalam ak di xalaat ci jeexiti jëfam ya mu ne nag yàlla digle na ne nañu baril ak tuddaam suñu boroom dafa wax ne yaa ayuha alladina amanu uzkuru llah zikran kasira wa sabbixuuhu bukratan wa asila yéen way gëm yi na ngeen tudde yàlla tudde gu bare te ngeen di ko sàbbaa suba ak ngoon kon loolu mooy dénkaaneb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ngir ñu man di baril lu ñuy tudde yàlla te bañ koo sori moom si boppam masula tàggoo benn yoon ak tudde yàlla saa su ne foo ko fekk mu ngi tudde boroomam subhanahu wa taala ci anam yépp mu dëppoog nag ndigalal yàlla sunu boroom subhanahu wa taala xutba yii comme ni ko sanga bi waxe tey ci la nu tënk sunu bopp waaye nag dama wax ne yonenta gi kéemaan yi bés bu mel nii dina ci jaadu waaye nag dañuy wéy ci ndigal sunu boroom subhanahu wa taala wax na ci téeréem ba ne yaa ayuha alladina amanu uzkuru llaha dikran kasira wa sabbixuuhu bukratan wa asila
mu daal di waxaat ne inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqanitina walqanitat walsadiqina walsadiqat walsabirina walsabirat walkhashiina walkhashiat walmutasaddiqina walmutasaddiqat walsaimina walsaimat walxaafidina furujahum walxaafizat mu ne wadhakirina allaha kathiran wazakirat lan la ca digge nag ginnaaw bi nga déggee ci tënk ndax waxtu wi jeex na waaye dafa digle ci téeréem ne nañ ko baril lu nu koy tuddal nu jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ba egsi ba ca mujj mu ne wa zaakiriina allaha kathiran wa zaakiraat ñii tudde yàlla lu baree bari ci góor ñi ak ñii tudde yàlla lu baree bari ci jigéen ñi lan la leen yàlla waajale mu ne aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima mu ne yàlla waajale ne leen dig ne leen njëggal ak yool bu màgg moom suñu boroom subhaanahu wa taala mu waxaat ne yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lilsalati min yawmi aljumuati fas'aw ila zikrillah wa zaru lbay' zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun fa ida qudiyat alsalatu fantashiru fi l ard wabtagu min fadlillahi mu ne wazkuru llaha kathiran yéen way gëm yi nee ne bu ñu wootee julli bésëb ajjuma na ngeen bàyyi lépp dal di dem uy ji sa jumaa ja nee ne loolu moo gën ci yéen ndéem xam ngeen nee na bu ñu demee nag ba julli ga yemba ba àgg na ngeen tasaaroo ci suuf ngeen dem uti ci wërsëgu suñu boroom mi nga xamee ne moo digle ku nekk génn sa kër ginnaaw bi nga defee li la war ci sa diine ba boo demee jumaa ji boo paree mu ne na nga delluwaat ca la nga nekkoon ci xeeti fàggandiku kon nag loolu digleb suñu boroom la ci alquraanul karim mu ne bi nga xamee ni itam yonti yàlla Zakariya alayhi salaatu wassalaam mu ngi ñaan boroomam ngir mu may ka li nga xamee ne mooy takkandeer keroog ba ka yàlla nangoo suñu boroom dafa ne fa naadatul malaaikatu wa huwa qaa'imun yusalli fi lmihrab anna allaha yubashiruka bi yaxya musaddiqan bi kalimatin min allah wa sayyidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalihin qaala rabbi annaa yakunu lii gulaam wa qad balagani alkibar wa imraati aaqir qaala kadalika allahu yafcalu maa yashaa qaala rabbi ijcal lii aaya qaala aayatuka allaa tukallima annaasa talaatata ayaamin illaa ramza wazkur rabbaka kasiiran wa sabbix bil ashiyi wal ishraaq kon yàlla ba mu nangoo ay ñaanam ba noppi ci yaxyaa daf ka ne nag na nga tudd sa boroom lu bare kon bariyaana loo xam ne suñu boroom ba subhaanahu wa taala digle na ko ngir ñu baril ak tuddaam ci alquraanul karim comme ni ka suñu yonente seydina limaamu alayhi salaatu wassalaam digle sanga bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne xadisu abi hurayra qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sabaqa almufarridun qaalu wa ma almufarriduna ya rasulallah qaala almustahtaruna fi dikrillah yadau dikru anhum asqaalahum fa yatuuna yowma alqiyamati xifaafa yoneen sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mufarriduuna yi mu ne woy wéetal yi nee ne ñooñu rawe nañ àddina ak àllaaxira ñun kan ñan ñooy mufarriduuna yi mu ne mooy ñi nga xamee ne dañu taxoo di wax laa ilaha illallah ak di tudde yàlla nee ne ñooñu rawe nañu yawmal qiyaama nee ne
almustahtaruuna fi zikrillahi yadau zikra anhum asqaalahum fa yatuuna yowma alqiyaamati xifaafa nee ña taxoo tur yàlla fii ci àddina guddeeg bëccëg comme ni mu ko waxe sikkar guddeeg bëccëg ni riirum géej yonneen jagoone yiy junjum du diig mu ne ñooñu dinañu yow yowmal xiyaama sikkar soosu nga xamee ne moom la ñu taxoo woon teggil leen lépp luy diis diisi bàkkaar ak i njuumte yi ñu indiwaale woon mu ne sikkar soosa dina ka dindi ba mu set moo kem ni mu ko waxee moom ci xutba bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom Seydina Limaamu nag alayhi salaatu wa salaam ku ne xam na ne bi mu ñëwee sikkar rek moo doon mbiram masul tàggoo ak sikkar ngeen baal nu dañuy daw bu baax fi mu ne ndax waxtu yu moo jeex sa ndigal la muy doxee waaw bu fi yemee rek mu yem Cheikh Makhtar Lo nag ba mu nuy melal ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne mujj gi dundaam moom sallallahu alayhi wa sallam masul it di tàggoo ak tudde yàlla tudde gu bari mu ne wala ma balagat mihnatuhu sanata sabiata wal ishrin wa arada allahu intiqaalahu min addunya ila janbihi kaana yuksiru alwaaza walwasiyata li ashaabihi wa awsaahum bilijtihaadi fi alfaraa'idi wassunani walragaa'ib wa kasrati alsadaqati walictaa wa i'aanati almuslimin walsabri ala shiddati addunya walshukri ala nicmaa'ihi walridaa biqadaa'ihi wa yaqulu kulla waqt fajtahiduu fi fi'li alxayraat wa qawli alxayr wa kaana yaqul ba'da kulli salaa allahumma baaba albushraa bikalimati laa ilaaha illa allah wa yarfacu sawtahu wa ajaaba bidaalika almu'minuun almuqtaduuna bihi wa lam nasmac sawtan ka sawtihi fi lxalaawa bidaalika kaana yan'aa nafsahu wa lam na'lam daalik mu ne nag moom Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam loolu mooy li mu taxawoon ba ci mujj dundam moom alayhi salaatu wa salaam daan ko digal ay saabaam di leen digal ñuy baril ay sarax ak di taxawal farata ya ak sunna ya baril itam lu ñuy bare di tudde yàlla mu ne itam ca mujj dundaam daan na wax allahumma baabal busra bi kalimati laa ilaha illa allah allahumma baabal busra bi kalimati laa ilaha illa allah amin bi lafzi laa ilaha illa allah mawlana jalilo mawlana kabirun basirun maaloo masirun samiun basirun fatihun nee ne nag Seydina Limaamu Mahdi lam yuxaalif fi'lahu fi'la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëfam masul wuute ak jëfi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fii fi'lil xayraat ci jëf yu baax ka kasrati zikrillah lu mel ni bari bu mu doon tudde yàlla bari bu muy bari lu muy tudde yàlla wal ixlaas xatta sammaw asxaabahu ahla laa ilaha illa allah nee na bari woon na lu muy tudde yàlla moom ñi nga xam ne ñooy ay saabaam it bari woon nañu lu ñuy tudde yàlla ba ñu tudde leen yéen waa ahlu laa ilaha illa allah muy waa laayeen loolu moo fi indi kàddu googu wa ixlaasi salawaatil xams ma al wudu nee ne boole ca nag di sellal juróomi julli ànd ak njàppa konki julleeg jàpp yi ngeen màggaale fu ngeen fu jëm yàlla di seen àndaale kon nag lay Mamadou waxtu waa boobu dugal ngeen ci xutba yi ba tey nangul nanu la ka te moo yoon loolu moo war a nekk waaye dama waxaat ne Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam def na fi dara géej gii wax nañ ci démb tàmbali nañ ci démb de dégg ngeen na mu doon jëflante ak moom
na mu joon jëflante ak moom yàlla moo ko dogalul nekkoon ñu àddi àggali ko ci jotaay bii waaye nag li war a ne moo war a ne li war a ne moo war a ne waaye moo puus géej gii ba mu sës fii mu sës tey jii ba gaa yi wax dégg ngeen lam leen wax yéen a ma xamul waaye géej gii xam na ma xam na sama martaba ca sama borom moom la imaam Saxiir ni yéen a dul xam waaye géej gi xam na maay kan fil anam wala déet yéen a dul xam waaye géej gi xam na maay kan fil anam wax nañ leen ko démb li nga xamee ne moom la góor gële wax man qabla aw baada kalimillaahi ataahu albaxru ala intibaahi ana kan lu jiitu kalimullaahi Muusa ak ginnaawam kan la fi géej topp ay ndigalam di ca dox ataahu albaxru ala intibaahi kenn la mooy Seydina Limaamu Laay zalika ma jara ala al ashhaadi fii jàmmalaay li ni'matil ibaad looloo xewoon ci kanamu seede yépp fii ci jàmmalaay li ni'matil ibaad ngir xéewali jaam ñi yàlla fay jërëjëf jaam ñi ngir randal na géej ba mu sës samp kër yi jaam ñi di xéewalu yii di fa yéem lu tax yaay rasul mu ne ku mën naka def wala de fii jàmmalaay jësëra lil imaami bi muntahal xasiyati wal huyaami fii la géej gi dal toroxlu lil imaami bi muntahal xasiyati ci dayob ragal ak dayob toroxlu wal huyaami ak dayob cofeel wax naa leen al huyaam ala maraatihi bi xub moo gën a kawe ci martabay cofeel mu ne xadda lahu fa yaa lahu min xaddi fi ramli maa jaawazahu fi maddi nee ne moom de moo ko rëddal limité ko waaye loolu yéeme na woowu rëdd yéeme na te mu ko rëdd ci lan ci suuf si yàlla jëkk a jëfe yàlla day jëfe di door a jox ab yonentaam yàlla dafa fekk ñaari géej mu nga fële mu rëdd ci digg bi ne géej gi bul jéggi rëdd bi ne géej gi bul jéggi rëdd bi ñu ngële fële rëdd yàlla dafa rëdd ci ndox ci biiram ndox la rëdd ku ci bëgg xam dara demal ba fële nga yëg ca faar ba di nga gis rëdd bi kon loolu ci jëfi sama boroom la bokk ci jëfi sama boroom ci la bokk Seydina Limaamu rëdd mu mel ni yàlla mu rëdd ne géej yamal fii di wax ak moom jësëralil imaam mu dal ngir moom waxoon naa ko it mu ne bi muntahal xasiyati wal qiyaam ba tey góor ga sëñ Saaliwu Ture ne fa minha sukunul bahr taw an li amrihi sukunul bahr dalu géej gi ngir lan ngir wommatu ci ay ndigalam wommatu ci ay ndigalam kooku fu mu toll ci yàlla fan la toll ci suñu borom géej gi xàmmee kan mooy Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam xàmmee kan mooy Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam waaye waxtu wa moo jeexaat waaw
وينقص عيسى مدة خيرها المديد جزيل وله كالكليم ينفلق البحر ويخضر ويابس مستحيل واو. لم تبعثنا الدور الدمنان جنجلو yàlla fii yéen a dul xam waaye it yi xam na may kan ok karaama go waaw ألا أيها السبول والخليل ما زال خفاته wallaay والإرسال يقبل ويلبس عيسى مكتسا خير المدين جزيل ولو كالكريم ينفلق البحر ويقطر ويابس مستحيل وله كالكليم ينفلق البحر ويقدر يابس مستحيل yàlla may na kal waaw dama la wax démb ne la Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam ba muy barak la ku jëm géej dafa wax illa bi tax géej gi dugg ci kër gi li yëkki géej gi lan moo jëkk la tax géej gi dugg sa kër ga lay wax mu ne dafa ñëw ngir laabal kër barab xam nga lu mu sa teg mu ne incha allah dootu ñëwaat xoolal li mu ne dootu dellusi boobu am na lu mu nar jot na wax yi jot na doole jógee si borom bi subhanahu wa taala mu ne du ñëwaat dem soob na ma borom mu ne du dellusiwaat te la barak la ko def lii ngay dégg ba léegi mu ngi imaam Saxiir wax na ci lu bari résumé nañu ko jaam nga ni man bul jéggi rëddëw ndawal buur yàlla cib dogalam daal di taxaw moom la góor ga wax nee na maa jaawazahu fi maddi haddalahu fa yaalahu min haddi fi ramli maa jaawazahu fi maddi nee na géej gi lu mu fees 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 du jéggi rëddëw Seydina Limaamu wallaahi keroog ku teew gëgg sàbbaal yàlla dolli nga mam loolu mooy mu'jiza moom la def waaw waaw dégg ngeen loolu Seydu Haazal Jins yow kay lañ doon xaar yaa imaam yaay sangab xeet li yow la ñu doon xaar al imaamul mahdiyul muntazar ba mu ñëwee da ka wane mooy bëgg feese ba feesal lii di waa kër Maam Libaas waaw affaire bay laay jóg ànd ak
waaw dem tefes waaw jëwratal naan ñi dootu jàll fii wallaahi yéen du xam waaye nit ñi xam mooy kan wallaahi yéen a dul xam waaye géej gii xam na maay kan fil anaam nabiyun azimul qadri bil haqqi mursal yonent la boo xamee ne cëram cër bu màgg la te duñu ko yónni ci dëkk comme naka Fazazi waxe woon ci moom dem loolu mooy li am loolu mooy li wér Mamadou Laye Liir am na lu mu wax lu ma neex dafa ne waaw Mamadou Laye Liir randal na géej weexal na géej mu ne ci martaba foofu la wax jëm weexal na géej ci martaba ba gas fa teen bu mel ni néew
saxiir ne baatu laa ilaaha baatu laa ilaaha baatu laa ilaaha la taxal di woote li laay daan yaa di boo daaya laay wuyu leen li daan woote Seydina walaay ku la way am ngërëm Mamadou Saxiir ne baatu laa ilaaha baatu laa ilaaha la taxal di woote li laay daan yaa di boo daaya laay wuyu leen li daan woote Seydina walaay ku la way am ngërëm Mamadou Saxiir ne baatu laa ilaaha baatu laa ilaaha baatu laa ilaaha la taxal di woote li laay daan yaa di boo daaya laay wuyu leen li daan woote Seydina walaay ku la way am ngërëm kon daal foore ak nubuwa foore ak nubuwa ki xikam wala kii di rasool fay lan faalatan teg ca booba peese ko Seydina walaay ku la way am ngërëm ay waay baatu laa ilaaha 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 la taxal di woote li laay daan yaa di boo daaya laay wuyu leen li daawote Seydina walaay ku la way am ngërëm fa jaan ay waay di randal na géej ba wuso di randal na géej ba wuso di randal na géej ba wuso samp kër ya lii defar moo la sol ku man na ko def booya yoo kilaamate Seydina walaay am ngërëm fa jaan ay waay di randal na géej ba wuso di randal na géej ba wuso di randal na géej ba wuso samp kër ya lii defar moo la sol ku man na ko def booya yoo kilaamate Seydina walaay ku la way am ngërëm fa jaan ay waay moo la sol ku man na ko def mooya yoo kilaamate Seydina walaay ku la way am ngërëm fa jaan keroog la bay laay keroog la bay laay keroog géej sang bi nee na ñëpp toog ku weddi laajal gaaña doon tawat fa moom ku weddi laajal gaaña doon tawat fa moom sang bi nee na ñëpp egg suuf ku weddi laajal gaaña doon tawat fa moom ku weddi laajal gaaña doon tawat fa moom ngir gi jodoon baawan ca kër ga ma ne defe naa am naa appel exceptionnel sone moom la Seydou doon amu moom jeex na da ci oto bi laa ko waxee nekk nee naa ko boo fa jëlee kaddu di nga am ndam lu kenn dootul fa ku dina yal gaaña doon tawat fa moom ngir gi ko doon baawan ca kër ga Alaaji Mamadou Saxiir nee na seen maam li maam laay nee na ngir ni leen ñëw leen ñu ñaan ilaahana li maam waan nag gaaña dem wallaahi waaw teenu jàmmalaay teenu sam sama ñamal tase Mustafa gi je baawan fa jàmmalaay ndax malaay teenu jàmmalaay teenu sam sama ñamal tase Mustafa tëdd
ndox ma ne teelu jàmmalaay teelu sama ñaam defeet Mustafa tudd mani ginnaan bilaay walaay man imaam ku gëm Seydi Limaamu Laay ànd ak man mani ginnaan bilaay walaay man imaam mani ginnaan bilaay walaay man imaam Ningu tahan taramana Khairu khalqi jamalai Romalai teru kambe Baiti mamul lamir Ngir degel wahi limamula Sawbek bir minan خل تخيل واليد الخل لب وربات نوي من وليد ديوان إمام وخيم لب وربات نوي من وليد ديوان إمام يدخل عيربور دكار خل فؤاد قلت أفي تعال الغار فقي أن تعبر يوم المعمتين انت لا يبو سنكر حبن نتاقم الإمام kon wax leen maa ngi ginnaan bilaay walaay man imaam mooy Rasul maa ngi ginnaan bilaay walaay man imaam mooy Rasul maa ngi ginnaan bilaay walaay man imaam mooy Rasul te ñu taxan ma bayam dambu na jalimamula Abdoulaye Sow Habibala doomi maam fi jazil filam ya Seydina Limaamu Ali masha Allah waxtu wi moo dem waaw loo wax rek pour waxtu wi kon loo kii rek parce que sanga bu tedd boobu waaw naa xalif bi Ali sa sanga bi Seydou Mouhamadul Amin waaw dañ ko ci wax pour waxtu wi fi mu ne dafa mel ni mu ngi gën di waaw mu ne ala kulli xaal mu ci kii rek daal di mën a tëj ngir waajal mu ngoon insha allah doonte nag laay Mamadou sanga bu tedd bi lu bari des na fii ndax xam ku ko géej xam
ak teral bu mu koy teral ba bi mu génnee àddina géej dal di neex géej gi neex ñetti fan géej gi far neex tàmbalee kër maam libaas jëm acca am libaas jëm jàmmalaay ñi di root ñi sangu ñi naan ñetti fan doonam si nekkatul biir jëmmi bàyyi kenn robul fii naa li ma laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ñetti fan bari na de géej di neex kéemaan nga fan la gën a feeñi mooy dafa limité wu tàmbalee kër jëm xoolal lii looloo feeñal kéemaan gi bu léppale wetoon kéemaan gi bu feeñ kéemaan la waaye nag du feeñ tër day des mu ne géej gëfar neex tàmbalee kër maam libaas jëm jàmmala ñii di root ñi sangu ñi naan ñetti fan kër maam libaas yam jàmmalaay ñii di root ñi sangu ñi naan ñetti fan doo nan siraam jërëmaay jërëjëf mu dal di wax jëm fa di jaale lay déglu ma wax la jël nga jaal si yoon li ma amoo mu ne drapeau dërëm la di jaale ak leen ci tànk ya yaram way xurxure mu may luroo bax moot yaram way seen Allah xanaa yóbboone géejawaay gi jaale naa dossier felaax ba ñépp naan li yéeme na wallaahi loolu de kéemaan bu réeréy la gis nga jën woo woot àndoon ak drapeau bi ci njabootu géej la bokk ci njabootu géej la bokk mu ñëw teer ngir jaale si yonentab yàlla bu tedd ba seydina limaamullahi almahdi almuntasar alayhi salaatu wassalaam alquran de nettali na ay yoon ci géej gu neex gi géej gu xoromu gi dal di koy séq waaye loolu lu mu mën a doon gaa yaa ngi koy wër fu ne waaye fii de ñun dund nañ ko ñetti fan ñaari xorom séq bu lu lewet wala déet tàmbalee kër maam libaas yam jàmmal ginnaaw jàmmalaay lépp ngi wex xat li jëm ci saw bi lépp ngi wex xat waaye diggante kër ga ak xabru ba mu ngi lewet ba ñuy naan di sangu ak a root kon kéemaan mënula gën a rëy loolu ku koy wër ci àddinaat xëj na doo ko gaaw a gis lii di géej ngay tànq fii di naan fii wex xat te ñaar yépp di géej gaa yaa ngi koy wër ba tey de gaa yaa ngi koy wër ba tey waaye Cheikh Mouhamadul Amin Shinqiti ci tafsiram bi ñuy wax Adwaa'ul Bayaan fii iidaaxil qur'aani bil qur'aan moom de doon na jëjeem ba ne lii la wax mu nga sa tafsiram wa qad zurtu madinata Saint Louis ama 66 wa 300 wa alf hijriya wa اغتسلت مرة في نهر السنغال ومرة في المحيط
ولم آت محل اختلاتهما ولكن أخبرني بعض المرافقين الثقات أنه جاء إلى محل اختلاتهما وأنه جالس يغرف بإحدى يديه عزبا فراتا وبالأخرى ملحا أجاجا والجميع في مجرى واحد لا يختلط أحدهما بالآخر فسبحانه جل وعلا ما أعظمه وما أكمل قدرته. nee man de mas na ma ziyaar dëkk bu ñuy wax Saint-Louis waaye àgguma fa dex ga ak géej ga dajee mu ne lenn ci ñi nga xamee ne de àndoon naa ak ñoom nee ne moom mas naa dem foofa ca Sénégal ak dex lay wax ak géej ñu ne nag loolu moom ala kulli xaal bu amee ci àddinaat ñaari géej moom déedéet waaye ñun dama ne dund nañ ko ñun géej gi lii xoromu lii neex mu ne waaja àndadoo booba de dem na ba fa ñuy dajee muy naan fii lu lewet di naan fii lu xoromu ko loolu de ak géej la waaw gaa yi ne dañuy notal géej ñun déet bind bi leer mu ne bu naanee lii mu lewet bu naanee lii mu xoromu lépp di dawandoo ci benn barab ndëg demuma fa waaye moom moo ko wax ci tafsiram ma ne ba tey baax na comme Sénégal la dërëm di génnul gaal fa yonent ba tey sallallahu alayhi wa sallam na mu ko waxee demeewul noona sax ndax du loolu la alquran di wax waaye comme mu ngi biir Sénégal alhamdulilah kon nag laay Mamadou waxtu wi dab nanu Seydina Limaamu yàllaa ka sagal géej daf ko xam bu baax dégg nga waaye ma taarloo la muy nekk lépp si xunta ma junni at ak lu te géej gi jegewul xunta bi ba mu feeñee si ay waajuram juddu mu ne ci la géej gi doo door a dugg am lu mu jël ca barab ba ba ñu demee ca Gore gis ngeen la xew géej ak ngelaw téye ngelaw wa taxaw géej gi téye gaal gi manu la dem lu tax in yasha yuskini riix fa yazlal na waaw rawaakida fii yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne bokk na ci ay kéemaanam gaal yi di daw ci géej waaye bu ma neexee ma jëng gaal ga téye sama gilaw defal na ko Seydina Limaamu sa Gore ni mu génne woon fii naan amaana ba tey la fii mujj ñëw mu ne fële tam bala mu laa dem bu ngeen gisatul maawi gaal gi bàyyi leen ma ba mu laa def boobu ba mu koy junj gaal yépp ngi daw yàlla tënk géej gaal googa Seydina Limaamu géej téye ko ngelaw li taxaw ba ñu wàccee ko Gore kon géej xam na Seydina Limaamu alayhi salaam ba mu tànnee gaal jóge Gore war caa dugg ñu werante ak moom ne ko gii la ñu jël mu ne bismillah kon ñu dugg si géej sànni gaal ga yóbbu ko côté Tëngéej ngir lan ngir sagal Seydina Limaamu ndax la mu tànnoon ñoom tànnuñu ko seen ab tànn la yàlla doon nii leen géej ga bañ ne Seydina Limaamu li mu tànn loolooy am wa illaa mu puus gaal ga mu jaari feneen loolu lépp ci gàttal rek ay taxawaay la yoo xamee ne Seydina Limaamu Laay dund na ko sallallahu alayhi wa sallam ak géej waxtu wi jeex na takk laay Mamadou mënatuñoo dem wax dëgg yàlla da ngoon a tax yàlla nanu yàlla su mboroom ba nangul doon te wax si géej maa di Seydina Limaamu du jeex waaye jotaay bi dafa yàgg lool bëgguñoo lor nit ñi te itam ngoon gi dafa am ay jotaay nu ngi jéggalu ñëpp di ñaan yàlla sunu borom ba yàlla na nu yàlla rey ci gëm Seydina Limaamu Laay yàlla na nu dàgg rey ci gëm Seydina Limaamu Laay yàlla na nu yàlla rey ci gëm Seydina Limaamu Laay dekkal nu ci gëm Seydina Limaamu Laay ci barke Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil